danañ leen ca boole ndax buñ ne maam Maaram Mbàkke moo meññi Tuuba ak Tiwaawoon meññi ëtt diine yu bari ci Sénégal buñ ne maam Maxtar Ndumbe Jóob sanc Kokki danañ tudd Sëriñ Ma Lamin Sarr ñoom ñett nag yàlla daf leen a boole woon ñu nekkoon ay kóllëre bokkoon nekk ca daaray góor gi ma Sàmba Caam fa tabaarakallaahu wóllërentee fa ba kenn ku ci nekk la la taxoon a jóg muy jàng xam-xam nga am ca la nga xam ne moom moo cay sa wërsëg dellu fa nga jóge woon Sëriñ Ma Lamin Sarr dellu Caareen Jama ma Maxtar Ndumbe dellu sanc Kokki maam Maaram Mbàkke dellu Jolof kon ñetti ñooñu ñoo wëllëranteeg suñu maam yooyu te ci maam ñetteel boobu muy Sëriñ Ma Lamin Sarr kenn la ci maamu Cheikh Mouhamadul Basiru Sarr gannaaw bu mu juddoo ci judd bu rafet jàng na alxuraan ci kanamu waajuram bu góor moo ko dalal teg ko ci loxol waajuram maam Tamsir mu mottalil ko aliwoom fa tabaarakallaahu yàlla dogal bi mu demee ba jàng ba yëg ne war naa génn pour gën a yaatal am njàngam mu tàgg waajuram ñaari at waajuram soog di ko jox ndigal pour mu génn dem jàngi bu mu génnee dem jàngi nag ndigalu dem jàngil googu moo ko indi ba Saalum ndax Bawol la juddoo fa la màggee fa la yaroo waaye jàng moo ko indi Saalum yaatal am njàngam dagg bani ndaraame fa tabaarakallaahu mbos gengi neew fuy taalu jàngu ci gox bi rek sëriñ bi mën naa wax ne teg na fa tànkam ba ni ko yàlla indee fii nga xam ne mooy Kawlax it jàng moo ko fi indi woon gannaaw ba nga xamee ne ci ndigalal magam sëriñ Mouhamad Sarr yàlla na leen yàlla dolli yërmande bi mu ñëwee fii Kawlax moo ko jox ndigal pour mu ñëw fii Kawlax fekk fi magam góor gi Saaliw Sarr nekk fii ci terrain ci wetu lycée Valdiodia mu njëkk a dal di dëkkuwaay fii ci cinéma ABC muy kër Adja Kati Mbay fa la njëkk a am néeg ak lenn ci mbokki taalibe koo xam ne buñ ko tuddee muy oustaz Ahmad Ndiaye ànd ak koo xam ne ca daara ja la ko toppee muy alxaaji Ibrahima Saw di gorom moom yàlla dogal na génn na àdduna waaye bi mu nekkee fii ci cinéma ABC ci la continuer ak téeréem ci sëriñam bi nga xam ne tabaarakallaahu bokk na ci ñi ko mujjee téel aliwoom muy alxaaji Omar Ndooy alxaaji Omar Ndooy radiyallahu anhu moo ko mottalil ajróoma fa tabaarakallaahu ak yeneen téere yi jëm ci wàllu li'raab ci wàllu naxwu kon mu nekk jaamu yàlla boo xam ne gëmul lu dul daara gëmut it lu dul taalibe gim doon mësul woote dara mësul xëcc dara lépp lu mu am jébbal na ko yàlla loolu nag moo nekkoon jubluwaayam mu teg tànkam fa nga xam ne fa la ko mag ñu baax ña tegoon muy jéem leen a roy ci seeni jikko jéem leen a roy ci seeni doxalin ba tax na ci la sampee daara 1974 fii ci Kawlax 1974 ci la samp daara fii ci Kawlax nes tuut yàlla dogal mu tuxu fële ca Ndorong fa ñu wax terrain déggoo fu ci nekk rek dogalub yàlla dikk moo dafaa jógee jàll fa ca des waaye fu mu mën a dem fu nekk rek la muy njëkk a wax mooy nañ tànnloo yàlla fu ñu yàlla jëmale rek ñu jëm fa kon ba mu demee ca Ndorong ca Kawlax ca côté terrain déggoo fa la njëkk a sanc ñu abal ko fa ab néeg fa tabaarakallaahu nit doomu daara yëpp di tàmbalee noonu la tàmbalee moo tax foofu dañ fay taxaw tuuti doomu daara wala ñi nga xam ne ñooy soog di tàmbale nekk ci yoon
nañuy dëgërloo xam ni daara mësul neex te du neex ndax dangaa yenu yen bi nga xam ne ku ko yàlla yen ku nekk boo jàppee ne sa dund gi noflaay xaj na ci da nga perte boo jàppee ne it jaamu yàlla yi ñoo lay fay da nga perte yàlla rek moo am sa fay moo tax mu teg tànkam ci ñi nga xam ne fa nga xam ne ku fa teg sa tànk doo perte mooy def te yàlla tax ànd ak jaamu yàlla yi ci lépp loo xam ne luy jariñ la nga ànd kook ñoom lépp loo xam ne luy lore la nga di leen koy wattandikuloo te di ca jiitu ca wattandiku ga ndax loolu boo koy def mooy tax nga dem ba da ngay tàppoog jaamu yàlla yi te dañuy wax ne alsinatul xalqi aqlaamul xaq mbindee fii li ñuy wax moom mooy xalima ak yàlla gi ndax nit dana dem bañ ñëpp naan baax na xëy rek yàlla def ko muy nit ku baax waaye nit dana dem bañ naan kii bon na xëy rek fa tabaarakallaahu wal iyaazu billah yàlla dévier ko mu dem ci yoon boo xam ne yoon bu bon la kon mbaax googu nga xam ne moom lañ koy tuddee te di ko bàkkee waxtu wu nekk fa tabaarakallaahu mbaax googu ci la masa jiyam di teg tànkam di dégle lu baax di tere lu bon ci mbaaxu yàlla ci tënk loolu bokk na ci li nga xam ne moo ko taaj Kawlax boobu jàkka bariwu fi jumaa yi bariwu fi yan jàkka moo fi amoon jàkkay pencum sëñ Basiiru te taxutoon mu demee noonu yàlla dogal ci mbaaxam 1976 weeru koor jot Sénégal ay nit ñu bëgg diina ñoo fi nekk yàlla miy dogal weeru koor bi mu jotee ñi nga xam ne ñoo dendoon ak daara ji foofa ca tere déggoo bi koor teroo rek ku ñu wax góor gi silmang si radiyallahu anhu moo njëkk a génn dem ci koñ bi ne nañ fay daje ca daara ja di fa naafila boobu jàkka amagul foofu ñi di fa daje di fa naafila nit ñi dañoo bëgg lu baax fu ñuy dem di fa jaamu yàlla nañ yëkk seen teraanga di ko fa yóbbu bu ndogu jotee ci sëriñ bi ci lim ñu nettali kër gi sax amutoon clôture benn néeg rek moo fa nekkoon néegu bànko ñi indi seen teraanga di taxawu daara ji di ko jàppale ci daara ji ñi dem ba veille laylatul qadr mu oo taalibeem bu ñu wax Oustaz Ahmad Ndiaye ne ko ay nit de booy ànd ak ñoom ngir yàlla ñi di la jàppale ngir yàlla yow it la nga xam ci lu baax da nga ko ànd ak ñoom ngir yàlla te yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am lu mu wattandikuloo képp kuy boroom xam-xam dafa wax ne yàlla bu la xamalee xam-xam nga nëbb ko ba ëllëg yowmal xiyaam muy xam-xam bu war a jariñ àdduna yépp nga nëbb ko ëllëg yowmal xiyaam yàlla dana la laxaab ca laxaabi safara yi aljamau llahu bi li jaami min naari loolu nag bokk na ci lim doon wattandiko fu mu toll mu ne ñii de ay jaamu yàlla lañ yoo xam ne xamuñu ma xamuma leen waaye soob na yàlla ñi wéttalanteeg ñun ci jaamu yàlla bu ñu ci fekkutoon sax ñun dañ ko war a def asaka ñoom bañ ñëwee di ko wéttalanteeg ak ñun kon bu ñu yeggee ci guddi gi nga xam ne mooy guddig laylatul xadri nañ ànd ak ñoom julleendoo salaatu tasbiha ci 1976 loolu ak léegi yàgg na guddi géej ko njëkk a def ca buntu kër alxaaji Ibba Cuun fa lañ ko defee alxaaji Ibba Cuun yàlla dafa dogaloon kër Cheikh Jibril Fall fa la daan laylatul xadre waaye ci guddi gu njëkk googa nga xam ne sëriñ bi ànd na koog waa koñ bi ñu julli salaatu tasbiha dafa génn ne leen kat maa ngi dem kër Cheikh Jibril Fall fa laay defee laylatul xadri yëkkati kaasu warga jox leen ak genn wàllu paquetu suukar lii moom moo waral laylatul xadr gi nga xam ne moom la buñ nee laylatul xadr fii ci Kaolack ñu ci ëpp seen xel dana koy daj la ko waral lii la mooy ànd ak ñoom ci jaamu yàlla dëgg la mu nekkoon nit boo xam ne musta xeeb lépp lu baax muy nawaafil muy farata
lépp lu nekk rek nam koy defee daf koy xool nam gën a sellee nam gën a rafetee mu di ko defee noonu ba ni yàlla dogalee Alhaaji Omar Ndoye mi nga xam ne moo nekkoon sëriñam ñëw ca koñ ba jënd fa terrain tabax ko jumaa ba mu ko tabaxee ba mu yegg ñu toog lu yàgg ubbiwuñu ko waa koñ bi def délégation dem ci moom ne ko ah jàkka ji kat tabax nga ko lu yàgg te ubbiwoo ko muy jumaay police Ndorong ji ngay gis dañ lay laaj bu fekkee ne da nga koy ubbi nga ñëw ubbi ko ñi mën faa julli ndax waa koñ bëgg nañ fuñ jaamoo yàlla Alhaaji Omar Ndoye ca mbaax ga ca wilaaya ga ne leen jàkka ji bi ma koy tabax tabaxuma ko pour man dama ko tabax pour waa koñ bi xoolal jàmbaar Sidi Ahmad Tidiane yi boobu la mu def xoolal fa mu dëkk cinéma ABC xoolal fa mu tabax néegu yàlla tabax fa mu dëkk néegu yàlla tabax fa nga xam ne sore na sax ak dëkkuwaayam mu tabax fa néegu yàlla ba pare ne jàkka ji yéen a ko moom seet leen ku leen doy ngeen jiital ko fa lii fa tabaarakallaahu bañ ootee première réunion waa koñ bi ka nga xam ne moom moo njëkkoon a oote ne nañ dem ci daara ja ànd ak sëñ Saar julleeg moom naafila gi naafila yi weeru koor muy salaat tarawih moom moo njëkk a ñaan kàddu ba mbooloo mu yëpp dajee ne tànn naa sëñ Saar comme première élément kon góor googu xanaa kon làmmiñam barkel na dëgg la loolu moo waral gox boobu ca Ndorong koo ci wax rek mu ne Ilimaan Sarr bu doom juddoo mooy tudd bu laaj toqantal mooy def toqantal moo lay toppatoo boo demee ba say at sori tabaarakallaahu la nga xam ne moo nga seqoon ak say wasiila da ngay ñëw bokk ndànk ne ko ah fa tabaarakallaahu dénk naa la sama bopp bu ma paree bu ma génnee àdduna nag ma taxawu loolu moo lenn la ci li nga xam ne ci ay jëfam waaye ci tàmbaleem fii ci kaw la xëy na bu ñu gënee dem ci waxtaan bi danañ gën a yaatal fi mu toll nii temps bi moom mi ngi ci xëcc di jeex ndaxte dañuy ànd ak ci kanam tuuti soxna Amy Thiam ak flash d'info bi ñaari waxtu dafa bëri de xam daa waxtaan bee neex rek jërëjëf imam Cheikh Ahmed Tidiane Sarr dañuy delluwaat rek ci li nga xamante ni moom moo nekk wàllum waxtaan bi di jëm ci ki nga xamante ni moom moo nekk imam Habib Niang question bu mujj ci moom rek mooy ki nga xamante ni moom moo nekk Cheikh na Ahmed Tidiane digganteem ak ñi nga xamante ni ñoom la defar fan la jaar ba defar leen ndaxte gis nañ ne am na ci ay muxaddam yoo xamante ni ñu doyoon waar lañ avant ñuy ñëw di ko fréquenté mais biñ ko fréquenté ba noppi gis nañ ne ñoo sut ci àdduna bi fan la Seexu Tidiane jaar ak ñooñu. jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatulah maratan saniya jërëjëf Diack Seexuna Tidiane radiyallahu taala anhu su may tontu question yi rek dama bëgg ramasser. wax la ay jikko si Seydina Cheikh xam ne jikko yi nekk si moom si la defare si la def ko si taalibe yi moom si la jaar ba defa taalibe yi waxoon naa la sànq ne Seydina Cheikh ku fonkoon julli la bokkoon si jikko mooy daawul tardé waxtu te si mbooloo la koy defee kon jikko boobu bokk na si li mu defaree ay taalibeem waaye su ma bëggee wax naa ku fonkoon naafila la te nit yàlla dañuy wax naan si farata yi si la ñuy mate jullit waaye si sunna yi la ñuy mottali ko waaw si farata yi si la ñuy nekkee jullit waaye si nawaafil yi si la ñuy mottali ko